mu ne moom loolu moo tax mu mës a féete ak askan bi Sidi Lamine Niass ñaati yoon lañ ko woo palais mu dem palais waxtaan ak président de la république te teewul bi mu dellu see Walfadjri keroog la Walfadjri gën a metti keroog la gën a dëgër ci ay ngëm-ngëmam ci ay position donc kon Cheikh Niass li mu def moom la engagé moom Cheikh Niass moom la engagé Cheikh Niass benn citoyen sénégalais la buy commandé benn groupe bu ñuy wax Walfadjri mu dond ko ci baayam loolu mu def nag moom la engagé responsabilité individuelle am la na xam ne Walfadjri Cheikh Niass na xam bu baax ne Walfadjri moom moomu ko Walfadjri moomeelu askanu Sénégal la Walfadjri peuple bi saa bu seen bët xonxee Walfadjri taxaw Walfadjri saa bu nekkee ci ay jafe-jafe askanu Sénégal génn seen xaalis def ko foofu kon télé boobu télé askan bi la te gëm naa ne journalistes yi fa nekk am nañu fulla am nañu fayda am nañu professionnalisme Cheikh Niass li mu wax na signé ci article bi ne moom loolu responsabilité individuelle am la parce que ci contexte électoral yi ngay génn lettre naan Amadou Ba mooy meilleur profil moo gën a baax ci réew mi moo gën a baax ci kii kooku moom la engagé ñun suñu yoon nekkul ci loolu kooku moom la engagé moom Cheikh Niass na assumer responsabilité am ba mu mat sëkk Walfadjri nag fa mu nekkoon démb ak bërk démb fa lay continuer di nekk ci li ma gëm Walfadjri bés bu jamono doxee ba mu changé ligne éditoriale am bu leen yebu ñu tëj seen groupe de presse te xam ne dootuñu amati lu ñu fay journalistes yi parce que Walf c'est pour le peuple sénégalais kon loolu dama ko considérer comme une erreur extrêmement grave boo xam ne nii Cheikh Niass def na ko ñëpp xam nañu jabaram Ndeye Nogay Babel Sow ñëpp xam nañu taxawaay bi mu am ci Afrique ñëpp xam nañu ni mu jegee Kémi Séba ñëpp xam nañu ni mu jegee Guy Marius Sagna donc kon Walfadjri askan bi sax ñoo dul seetaan ñuy jaay Walfadjri Amadou Ba loolu ku ko defit yaa ngi tay la sa bakkan ku ko def yaa ngi jël risque yoo xam ne ëllëg si biir lu la si mën a fekk na nga ko assumer loolu message la boo xam ne man maa ko wax te j'en assume l'entière responsabilité man looloo tax Walfadjri ba ma fa ñëwee di liggéey kenn fayuma salaire juróomi at yooyu yëpp ndax dama ne li tax kenn du ma fay salaire dama ko defoon addiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mais également benn façon bu ma doon rendre hommage ki nga xam ne moo di Sidi Lamine Niass te nga xam ne moo doon sama mentor man Sidi Lamine moo ma formé moo def ci man lu bëree bëri dañ daan waxtaan mu may yokk xalaat di ma conseiller kon moom mooy sama mentor looloo taxoon Walfadjri bañ nekkee ci jafe-jafe ma ne man kenn du ma fay damay ñëw liggéey gratuitement ma dem sama yoon fi may ñëw rebondiraatee mooy fi Akhenaton wax am na solo maanaam dëmm rey la ba pare jaale la loolu mooy li dal Karim Wade ak Macky Sall Karim Wade Macky Sall mooy dëmm bi ko rey ba pare ñëw ne daf koy jaale xam nga mbir bi dafa am paradoxe bu rëy Macky Sall maanaam mënul def sale boulot conseil constitutionnel caxate justice ba pare dem ne day soutenir Karim Wade xam nga loolu dafa am paradoxe bu rëy yow nga ne Karim Wade du nekk candidat 2019 xañ Karim Wade mu bokk nga def say manœuvre ba Ousmane Sonko bokkul nga dem assemblée nationale naan da ngay lënkaloo Karim Wade kon mooy li Akhenaton wax yàlla dafa aay ci póotum nawet maanaam yàlla mi ngi leen di weer ndànk te fi mu nekk nii bu ñu góorgóorloo conjuguer suñuy effort boole suñu doole suñu xel suñu xalaat suñu énergie yëpp incha allahu rabbi comme li président Ousmane Sonko wax man gëmatuma sax deuxième tour parce que doon naa chronique naan ay deuxième tour mais vu la situation ni mu demee nii lépp ci faveur Pastef la nekk ni nga ko bindee ci kaw Ousmane Sonko mooy maître du jeu mais da nga ci waroon dolli ne moom mooy jeu bi mooy maître du jeu mais moom si boppam moom mooy jeu bi kon c'est-à-dire Ousmane Sonko mooy yor bal bi mooy ping-pong mooy conditionné mooy joxoñ mooy wax fii la ak fële te kooku leadership am opposition bi ñëpp nangul nañ ko moo tax sous l'ombre d'aucun doute bu neexee yàlla ak yonante bi bu ñu boolee suñu xol conjuguer suñuy effort incha allahu rabbi kon ne sensibilisation bi ñun Mali fii ñi ngi commencé campagne bi ku ne gox bi nga ne taxawaay ba nga war a am nga am ko comme Akhenaton ni mu nekk di ko def actuellement nii yaakaar naa ne loolu bu ñu ko defee sécuriser suñuy vote nit ñi dem jëli ji seen i carte par président Ousmane Sonko wax na ko carte moom moo fiy jëli Macky Sall bu nit ñi demee jëli seen carte incha allahu rabbi yàlla mën na ñu may dem te ñu génne idée ci bopp nit ñi naan Macky Sall mën na sàcc élection yi mën na sàcc élection yi Macky Sall instant bi dafa nekk ci guddi gu lëndëmagul la Macky Sall nekk njeexantalu nguur dafa metti Macky Sall jamono ji il a tous les problèmes du monde xam nga Macky Sall bu demee ba naan mi ngi dem assemblée nationale naan ay député am nañ jàppale Karim Wade cela veut dire ce que cela veut dire
kon ngeen xam ne yàlla weer na ko c'est fini pour Macky Sall dañ koy conjuguer au passé rek te xam ne le 25 février suñu rendez-vous la le 25 février mooy ñu gis Sénégal xar kanam bu bees Sénégal bu bees sax nit ñu jël avion wàcc ci réew mi ñu gis liesse populaire réew mi neex ñu gis mbég ci kanam yi xol yëpp féex loolu la ñuy ñaan te yaakaar naa ne loolu buñ si taxawee rek incha allahu rabi yàlla suñu borom dinañu ndam maa ngi encouragé patriote yëpp di leen gën a ñaax ngeen yokk njàmbaar ak fit jouru élection yi ngeen benn yokk ko ki lu dol ni tar fatal ay ni par fi mu nekk guddi yi Macky Sall moom moo bëgg a xeex moom moo am intérêt si ñu reporter élection yi parce que la preuve moom ñi ñu recalé bi mu leen recevoir palais moom lenn rek la bëggoon ñooñu wax ko mooy monsieur le président ñi ngi lay ñaan ñu reporter élection yi far yàlla ñooñu am intelligence su dugguñu ak moom ci débat boobu kon moom gisatu si intérêt am léegi Karim Wade saisir na assemblée nationale Macky Sall gis na foofu intérêt maanaam Macky Sall lu mu gis comme porox ndoll boo xam ne mën nañ ci jaar reporter élection yi rek dafay dem loolu rek moo expliquer le fait mu dem assemblée nationale ay député am di jàppale Karim Wade mais pour dédouaner boppam wane ne man conseil constitutionnel liggéey bi ñu def taxuma ci laalewuma ci yëguma tinuma moom instant mi ngi leurre sénégalais c'est-à-dire mi ngi wadd ci propre jeu la Macky Sall nekk di wadd maanaam nag yéene waa PDS dañu yéene woon waa Pastef musiba yéene nekk la borom rek moom moo siy final président Ousmane Sonko ñi ngi koy sant di ko ñaanal gudd fan ak wér ñi ngi leen di sant baax a baax a baax jërëjëf gars yi. Merci Ibrahim c'est ça les patriotes ku nekk da ko def na def waree fam ma liiral leen benn bataaxal bi Maître Ngagne Demba Touré wax waa après ma bàyyi kàddu bi sa wolof pour que ñu continuer ci campagne bi président Ngagne Demba Touré nee na 75% dès le premier tour c'est l'objectif électoral fixé par le président Ousmane Sonko. Pour l'atteindre nous devons sillonner toutes les quartiers et villages du pays. Aucune portion du territoire national et de la diaspora ne devra être épargnée. Le moment est historique. Envoyez vos contributions au numéro sur l'affiche pour la victoire du projet dès le premier tour. Moi, affiche boobu def naa ko sama page mooy comment dire dañoo nekk ci recueillir des fonds ci campagne bi nee nañ dañuy sillonner partout dans tous les recoins mais léegi tamit ñun tamit dañ koy def loolu dañ koy def mooy comme Akhenaton ni mu koy defee fii à Paris ma tamit ma defee ko fii ak feneen ñeneen ku nekk na ko def ni mu mënee ci combat bi ñu gagner par la force dès le premier tour c'est ça l'objectif loolu mooy dëgg saa wolof maa ngi lay nuyu jàmbaar bismillah. tàmbale ci gars yi daanaka côté loolu laay njëkkee xam naa gars yi mais fiñ daal baax na bon danaa xaw a juyoo ak Akhenaton xam nga man Akhenaton laa koy wax ndax turu Akhenaton bi loolu lay tekki ci wolof bon mooy clim ne doo Sénégal dañu jàpp ne doom ju baay ju baax daa war a jum co doom ju baax non bien sûr ku sa baay baax da ngaa war a baax léegi nag wuy dana jur xatax mooy bu wolof waxee loolu mooy wuy dana jur xatax su sa baay baaxee gëm yàlla dëggu yow nga ñëw tuub sa drapeau dañ naan wuy dana jur xatax kon ab xatax la man démb damay déglu Sa Ndiogou biñ koy laaj ci question bi fi may déglu Sa Ndiogou damay préparé wu ne man tey laay doog a xam ndax saa ku dëggu la wala ku dëgguwul la parce que man dama naan Sa Ndiogou am na lu ñu bokkaleeg moom mais même réponse la joxe daf ko wax carrément du Sidy Lamine lii la waxoon dafa ne woon buñ ci leble buñ ci fay bor te alors lii Cheikh Niass def mooy leble ak fay bor loolu yëfam la mais nag sénégalais yi ñoo war a am bañ a bàyyi wolf def wolf seen wolf bu jaree ñuy dem di mars même di ko yuuxoo sax ci buntu Walfadjri ba mu xam ne dafa déraillé ñëwaat ci raay bi nañ ko def parce que man yoon yi ñu tëj Walfadjri yëpp dama bokk sama décodeur dem ba ci ñoom jox leen ko ne leen fekk émettre télé du ma ñëwaat télé bu Walfadjri doxut émetteur bu Walfadjri émettre soxlawuma ko jël la ma am joxe kon man dama jàpp ne Walfadjri sama moomeel la moom nag lam ci am mooy ay dividende parce que lim doon ci baayam mooy alali baayam lay doon mais esprit bi baayam teg te Walfadjri esprit la loolu mook sénégalais yi ñoo ko bokk kenn du ko seetaane day mën a tegee ci yoon mën a wut saa yi ñu xëyee di def ay live di xar gatam du saaga nag mooy mu dégg wàllam ci nag wi ba keroog muy delluwaat ci rang yi parce que foofu lañ war a toll gis nga population bi faaw ñu exigeant gis nga yenn njiit yi li tax ñu di ñu yàpp que ça soit muy
patron d'entreprise bi même chef de parti bi parce que li wuutalee Ousmane Sonko ak ñoom Khalifa ak yooyu yëpp mooy parce que c'est un leader c'est pas un chef ku nekkul leader nit ñi ñoo war a am exigence man loolu laay xaar ci même patriote yi ëllëg bu Sonko nekkee yore dëkk bi sax su déraillé gars yi nañu taxaw jàkkaarloog moom loolu mooy dëgg parce que loolu ñëpp lay bénéficier mooy li ñuy wax devoir d'ingratitude Mohamed voilà devoir d'ingratitude pour man nit ñi dañ ko war a am beneen bi muy ma ñëwaat nag ci li nga xam ne moo ñu dajale mooy li ma wax mooy moom laa yàgg a wax parce que dama jàpp ne li gars yi doon xeex muy gatsa ak ñi gisoon ne fii ñu koy jaar fala ñëpp intérêt projet bi lañ doon xeex kon koo xam ne da nga doon xeex intérêt projet bi même bu fekkoon ne da nga trompé wu sax dañ la war a comprendre jarul kenn di taxaw naan maa waxoon lii ak wala loolu di ci glorifié wu parce que loolu pour man affaire faiblesse la boo seqee sa nawle sax ngeen def dara ba mujj gi yow li nga waxoon moo mujj nekk pour man loolu da nga ko war a sant yàlla parce que xam ne yow mënoon nga nekk foofu pour man moo tax réeroo mënut am alors ni nga xamee ne noonu la Akhenaton wax ne bi Sonko waxee nit ñëpp dañu wax parce que loolu mooy Sonko loolu nag du lu ñu xëy rek defar ko loolu noonu Sonko judduwaale wu ko am na lu mu juddu doonoo ko ci ndeyam ak baayam étant environnement bi mu yaroo ak bàyyil Mouhamed environnement bi mu yaroo may ko mu am loolu mais nattu yi ko dal c'est pas pour rien sax may wax Akhenaton naan ko Akhenaton parce que xam nga tubaab yi ñoom ñooy déformer affaire yi mais jëmmi Akhenaton ci boppam ma tax ñuy wax Akhenaton la parce que dafa nekkoon benn buur benn Firawna boo xam ne nii dafa bëri ay nattu yu ñëwoon ci kiyam nga xam ne loolu mooy histoire am léegi nag nattu yooyu tamit Sonko tamit Akhenaton moom li ko dal parce que dañu ne tuuma ju du dëgg tuuma ju rëy day yéege jaam loolu moo ko jox ascension bi nga xam ne moo nekk ci kawam mu dem ba maanaam li Idriss Seck doon wax naan il faut dilater votre poitrine wala nangam pour man poitrine sax nit du ko dilater pour man yàlla nattu yi yàlla di tegal nit ki loolu mooy dem ba dilater sa poitrine maanaam dem ba lépp woyof lu waroon a metti ci yow lu waroon a diis ci yow tey mujj oyof léegi yow l'essentiel rek ngay gis sa digg ak sa borom rek ngay gis pour man Sonko mii ñu am su ko yàlla tegul woon nattu yi mu ko natt kon tey lii mu xalaat parce que xam nga problème yàlla moo ñu ciy teg yàlla mooy teg nit mu juddu avec une cuillère d'or xaw ma d'argent ni ngeen koy waxee yàlla tamit mooy nattu nit mu juddu lafañ wala mu silmaxa wala dara wala nangam mais ku yàlla teg dara rek lim la def maanaam am nay inconvénient mais am na atu maanaam silmaxa bi moo la gën a mën a dégg law dox sans mu xool parce que li ci xel moom moo bët yi di gis kon du bët yi ñooy gis bët yi lumière la buy tàkk ni rek maanaam xel mi mooy gis kon gumba gi li ko yàlla def ba muur ay bëtam moo tax mu décréter yeneen ay xaw ma nu ngeen koy waxee bu fekkee ne ci wàllu maladie la wala yaram la ñu naan ay anticorps voilà c'est pas pour rien sax doon naa dégg gars yi di wax patriote yi ba di leen tudd waaw Saa Wolof doo focus nii Saa Wolof yaa ngi dem gauche yaa ngi dem droite yaa ngi dem est ouest Saa Wolof nag dañuy pré campagne yi ma yet Saa Wolof man xaw ma yii de mais man non li may wax yëpp ci campagne bi la bokk faaw tamit d'accord non jéemal xam xaw ma man comprendre moo tax damay laajte quoi xaw ma ci la bokk ci la bokk après da ngay voilà après damay def link bi loolu moo may Sonko li nga xam ne pour ma gàttal ko li nga wax ba mu taxaw tey wax mais problème bi mooy tamit man ba léegi damay tere sama bopp ne kii mooy candidat wu Sonko wala nangam même bu fekkee ne njort naa ne jiw mi la wala nangam dafa am luñ ko ameel mooy seemaam yi ne moom lay teg nañ ko may temps mu tegal ñu ko kenn ku nekk nag respecté sa morom ñu waajal li ñuy waajal te loolu mooy li ñu gën a jig li tax loolu gën ñu jig mooy kon day wane ne ñii nosu nañ ci ku ñu nosu ba jébbal ko nos gi pour muy doxal parce que kooku mooy leader du rek dafa nekk leader comme nii rek mais yàlla moo dogal mu yore di koy leader parce que laaw fu yenn ay chef de parti essayé moom fala fittee te li ko indi ci biir man bi may njëkk a yéeg sa live yaakaar nga may buddi ak yooyu loolu laa doon expliquer dama doon wax naan Sonko option yi mu teg moo ko nar a indiwaat ci biir bu njëkk loolu laa doon wax ak pël
malheureusement andiwaatu ko moom Sonko mais loolu andi na Diomaye parce que yeneen option yi loolu tamit moo andi Cheikh Tidiane Dièye parce que bi gën a woyof ci ñoom boo doon xool tey bi ci gën a faible ñun ñu yëpp ñu mu nekk suñu xel muy Habib Sy boobu man dama jàpp ne moo résoudre problème mu Ousmane Sonko parce que kooku bu dee mais màggat googu nga xam ne pour xam ne lii parti la mu teg ko kooku suñ borom daf ko loolu mu teg maanaam benn option ci option yi mu teg moo jàllale deuxième maanaam troisième bi jàllale deuxième bi malheureusement yegsiwul ci première bi muy le candidat Ousmane Sonko mais benn la Sambay Bàcc loolu nag dafa am benn genre sas wu rëy woo xam ne yàlla daf ko jox Sénégal jaarale ko Ousmane Sonko mooy Sénégal jotaat boppam parce que Sénégal ñun ñëpp xam nañ lan moo manqué fii mooy justice état de droit te Sonko suñ borom daf ko dimbalee dama daan dégg gars yi naan Sonko naaw fekk du ko bëgg mais yooyu amoon nay temps sax du ma d'accord ak ñi ko wax mais man ci benn coalition buñ tegoon mooy le vendredi biñ doon samedi biñ waroon a investir Sonko Guédiawaye te jour anniversaire am la man kooku vendredi boobu bi ko jiitu dafa am benn coalition buñ tegoon ñun ñëpp benn saay-saay benn naaw fekk jiite ko s'appelle Job Carter damay du mën na bu turam bi Sonko di def discours am boobu sax ñun la doon félicité ne ñun ñoo ko sax investir sans mu yëg ko mais waa ji ndekete mi ngi bukki bu sangoo deru bëy la bi mu tàmbalee di indi njuuj njaaj man maa ko njëkk a dénoncé bi ma xamee ne masse bi duñ ma topp man ma démissionné bi ma démissionné ñett ba ñeenti mouvement topp ma ñu bàyyi leen ñuy doxal waa ji xam nga fan la leen yóbbu dafa leen yóbbu ci Idriss Seck ñoom ñëpp ñu taxaw bañ maintenant moom partem te waa jooju Sonko wóolu woon na ko wóolu boo xam ne dans un premier temps ba boole ko waa Pastef pour ñu war a gisante te waa jooju bu fekkoon mi ngi fi partem doon na bokk ci Sonko di utiliser nga xoolal ni suñ borom boo ragalee yàlla parfois suñ borom daf lay sax musal metti woon na même ci man parce que man li tax mu metti woon ci man damaa bokk ci ñi nga xam ne bi ñu yónnee waa Pastef ñu war a gisanteeg waa ji bi Sonko waxee waa Pastef ñu war a gisanteeg waa ji même ñoom biram ak yeneen gars yi dañu amoon benn jiixi jaaxa mais bi ñu yegsee gis ma ay dafee laaj kii dane ko Saa Wolof fu ma ko gis wóolu naa waaw Saa Wolof léegi c'est quoi le rapport waaw oui c'est quoi le rapport avec suñu campagne bi ñu war a dem là man là c'est suñu campagne léegi yow en tant que yow ban mooy sa taxawaay ci campagne bii ñuy dem yow ban position nga ci am yow ban position nga ci am s'il te plaît man c'est vrai que ma sama live bokkul ak yeneen live man fokk nga ñëw boo bëggee nga ne waaye maa ngi jégalu madame waaw xam nga c'est la première fois man ma jóg doon wax li ma xalaat ne bu ma ko jaaree foofu mu ñëw nga wax ne nañ ko jaaree fii loolu mooy teggin mooy yoon wala ñu jubal ci lii wala amul benn problème loolu bu dee sama côté nga may laaj campagne pour man bu dee Sénégal ngeen di taxawaay non sama taxawaay man depuis 2019 maa ngi woon ci ànd ak jot na même bu ma duggul Pastef ak sama mouvement taxawaay bi ñu taxawoon mooy bi matoon fàtt fépp nit yi jël ay mandataires yu fiable ay représentants yu fiable fekk ña nekk ci waa dëkk bi sensibiliser leen ba ñoom ñu gérer seen bopp seeni vote maa ngi dégg gars yi di wax ay naan sécuriser vote sécuriser boobu gars yi di wax am na méthode boo xam ne buñ ko defee loolu moo nar a indi insécurité maa ngi koy wax du da ngay dem ci benn centre toog fa ngeen doon jagg doon ay plus de 30 wala 50 personnes taxaw fa day mujj nekk menace mën nañu woo force de l'ordre yi te dañuy mën a am pour tas leen te loolu mën naa andi pëccëxoo li may wax nii dañuy dellu 2017 Assane Mbacké temps boobu mi ngi PDS ma ne fa mu ñëw waa PDS yéex a jot seen ay bulletins ñu commencé di kaas ba dajji bureau yi sànni ay bulletins de vote Touba gi waroon a commencé 9h 10h mujj gi 15h la commencé léegi da ngay natt PDS li mu amoon ci député 19 yooyu mu am bu dul woon nag li yàqu woon keroog 19 député yooyu doon na ñëw 27 te kan moo ñu yàqal mooy suñu bopp mooy li ñuy wax xarit bu dof noonu bu yeewoo ko gën offre boobu
Assane Mbacké amoon ak ñi mu ko àndaloon ci jamonoy 2017 na ko patriote yi moytu sécuriser naam teel a yeewu dem voté ji mais boo voté ba pare pas centre bi am na ñoo xam ne ñiy mandataires yi man ak représentant yi mën nañu dugg bu fekkee ne école collective bu fermé la yooyu mën nañu dugg ci biir léegi ña ca des ñoom mën nañoo jël seen bradal sëm teg fële 200 mètres après centre bi toog fa dóor seen caayin wala nekk ci seen waxtaan wala bulóot wala nangam en cas de wëyaay yooyu loo xam ne nii bu waa APR yi doon ñëw wala ñu yónni pour ñu saboter bu ñu nee nii ci centre bi danañu gis ñu am taxawaay ca wet gële te loolu tooñu leen kenn du dëgg pour man stratégie boobu mooy li gën mais bu gars yi voté rek bu fekkee ne benn centre la ñu taxaw fa wala bu fekkee ne ci àll bi la nga xam ne école bi du am clôture ay ñetti pante lay doon wala nangam nag ñu daal di ñëw ba jege pantre yi wala salle de classe yi toog fa loolu du solution te loolu jàpp naa ne après gars yi danañ ko parce que waa Saa Wolof yow xam nga ñun campagne bi maa ngi jégalu damay poser la ay question xam nga ñun campagne bi dañuy naan ku nekk ak sa village ak village yi nga xam nga mën les sensibiliser par exemple yow fan mooy sa village lan nga compte faire pour ton village ci élection yi nga xamante ne nii mooy élection yu historique yi am ci biir Sénégal yow ban position nga am ci loolu fan mooy sa village. bon man Touba laa dëkk Daar Rahman centre la ci moom mooy seul dëkk bu périphérique bu à part moo Kayre boo xam ne dafa am école bu mag bari na sax ay yeneen quartier yoo xam ne pas Daar Rahman la ñuy voté mais suñ borom suturaal na ma saa su nekk day mucc ayib danaa jël ay mandataire yu doy d'ailleurs sax 2019 ñoom ñëpp maa leen fay sama xaalis bopp man jël ñu doy te fiable ñoo xam ne à temps danañ ma jox PV yëpp kenn ku ci nekk la ma la digal parce que man damay def ak ñoom ay tàggatu damay jóge fii taal sama moto ba yegg foofu dem maye café ñëw toog ak nit ñi nga xam ne ñoom laa soxla pour mandataire 15 lañ wala 20 lañ ak yooyu ma tàggat leen am na beneen dëkk bu nekkaat ci wet gi foofu tamit am na école même bu rëyut boobi ñooñu tamit noonu ñaa la ñu def yegg ak ñoom sensibiliser leen ba nga xam ne dañuy téye affaire yi mais pour vote yi moom man sama centre du enjeu bi parce que incha allah dama koy gagné dama ko naan gagné. loolu man xam naa ko. parce que problème bi mooy man fa ma dëkk. fexe naa ba. waaw xam nga waaw fa nga dëkk daal. waaw. mi ngi xaw a dagg booy wax ma ne léegi mais fi nga dëkk parce que ñun dañoo am objectif réel. mais ak yeneen village yi autour daal foog ñu def ci taxawaay bu mucc ayib xam nga projet bi ku nekk dafa nekk acteur du projet loolu mooy man mii may campagnal sama bopp loolu mooy yow léegi village aux alentours fi nga dëkk Touba foofu noonu xam nga d'habitude nee nga da nga koy def ci sa zone boobu noonu ci biir Touba mais foog léegi nga xool les villages aux alentours yow fi nga dëkk nga xool aux alentours ñu gën a sensibiliser gën a bari ni su nekkee yow am nga possibilité andi ay 15 mandataires ou je ne sais pas excuse-moi nga yóbbu 30 autour affiche yi yow di nga ko mën a imprimer ou bien da ngay xaar waa Pastef wala coalition bi jox la affiche yi parce que ñun dañoo ne na nit ñi di imprimer affiche yi bu ñu xaar parti bi di ñu jox wala ou quoi affiche bu génnee rek affiche définitive bu génnee rek ñu def ko t-shirt yi yow di nga ci mën a def nga jox leen ko côté boobu noonu loo ci xalaat est-ce que aussi man nag t-shirt dama daan bëgg gars yi di def comme niñ daan def ak Pastef buñ ko may nit ñi man dama d'accord ne nañ leen ko jaay quoi parce que loolu jënd bi nit ki di jënd day am lu mu def ci moom day mu mel ni dafa moom gis nga ni ma waxee sànq ci Walfadjri parce que Walfadjri li ma fam joxe. waaw mais la tollatuñu tax na man bi seex la. tu vas vendre quoi ma ne looy jaay. seex waxee ma am fi xoolee du baax. dafay yéen jaay non t-shirt yi ngeen di defar pour Pastef bu leen ko may kenn non dama ne t-shirt yi ngeen di defar. yaa ngi dégg bu baax yi nga xam ne pour Pastef la même boo doon jàppale Pastef di maye sax ay t-shirt jënd ko pour may ko nit ñi jaay leen ko même bu doon 200 francs la parce que loolu mooy Pastef identité Pastef loolu non Saa Wolof dañoo nekk en campagne boo xamante ne ni Afrique bi mësul fee am président ki nga xamante ne ni moom mooy chef de projet bi mi ngi ci prison di diriger te moom li muy diriger fokk léegi kenn ku nekk ne man maay acteur du projet fii Pastef da daan jaay ay bracelet di jaay tuuf léegi man maay Pastef yow yaay Pastef keneen ak keneen mooy Pastef léegi maintenant nag li ñu investiroon dañ ko war a génne
génne ba génnewaat léegi mënatuñu nekk fii naan dañuy jaay ay t-shirt ñun dañuy dajale ku nekk xaaj bi nga moom nga defar ay t-shirt est-ce que yaa ngi comprendre là mënatuñu nekk ci cadre jaay yow yaa jël sa propre initiative nga ne ah photo définitive bi image bi la ñuy def ci jour vote bi dinaa jënd damay jënd samay t-shirt bopp en fait damay jënd sama t-shirt bopp ma def ci photo bi et puis voilà léegi t-shirt yi casquette yi nekkatuñu ay Pastef daf ko war a jaay ak yooyu non ñun dépassé nañ yooyu foofu dans quelques jours on va être président on va changer les choses donc li ñu dajale ay at léegi lañ ko war a génne et que tamit ba ñun tamit ñu yokk ko ci ñun dañoo war a sensibiliser xam nga fa lañ toll léegi mois bi mënatul nekk léegi li am mooy damay sensibiliser woo sama waa Touba woo ñi nekk alentour de Touba jeunes yi ma xam autour de Touba wax leen situation bi fu mu toll gis nga li président Ousmane Sonko wax ñu bari gox côté yooyu noonu xamuñu ko fokk nga woo leen xamal leen ne président Ousmane Sonko li mu wax est-ce que tu vois mooy que dafay andi ñaari solution quoi fokk ñu sensibiliser. daa am lu ma leen bëgg a digal gis nga village environ yooyu nekk Touba nga xam ne duñu am sax courant li nga nar a jëndee ay 217 jël benn kit solaire boo xam ne nii. Mais il est sérieux, lui. Qu'est-ce qu'il me parle de kit solaire, le mec? Ça, yo, tu es trop hors sujet parfois. Yo, ça, c'est la première fois que interagir. Ça, non, yo, yaa foog loolu. Bu la neexee tamit man. Mais man nag sama hors sujet. li ma xalaat laay wax de man. Non, amul même man mais mooy sama xalaat. waaw man en fait xam nga fii panel bi même bu ñu bindee ci kaw yow jàppee na hors sujet la mais man mooy sama xalaat. Ah ouais, je te laisse dire. Non, loolu mooy sama xalaat même bu dee dafa kat yi hors sujet la mooy sama. Non, c'est parce que nit ñi dañoo tàmm c'est parce que panel bi nit ñi dañoo tàmm dafay am sujet dañuy rester ci cadre sujet boobu loolu moo tax xam nga c'est la première fois nga yëg vraiment ñu toog waxtaan ci panel bi mu ko taalee panel bi panelu jàmbaar ji la tudd non waaw maa ngi jégalu maa ngi lay bàyyi nangu naa ne dama hors sujet parce que daa nangul naa la loolu si sa plan li ma wax loolu du hors sujet ma wax ma ne la ci maa ngi lay bàyyi yi nga xam ne maanaam moom la Pastef daan di ko jaay ak Brazza loolu mooy identité Pastef te nit ñi loolu ñuy jënd dañu jàpp ne buñ ko jëndee mi ngi mel ni ku jënd parti Pastef loolu dafa am lu muy jëmbat ci seen xel loolu dafay def benn lien boo xam ne moom lay def seen xel soo bëggee ni gars yi daan defee mais après ni ñuy def ba perte noonu ngay def ba perte parce que identité Pastef daf ci man li ma d'accordul mooy Pastef waaw non li ma d'accord mooy Pastef di maye ay tiset wala di maye ay cap loolu di seen identité am na leneen lu ngeen mën a maye léegi yow comme mënoo ñàkkam maye ma ne la boo demee bay maye village environ yooyu nga jël benn kit solaire boo xam ne 60 000 lay jar nga dem ba ci benn affaire bu kawe nga def ko fa au moins ñoom mosuñu gis courant mu tàkk fa danañ jàpp ne lii nangam boo demee mënoo ñàkk maye foofu laay waxee bu fekkee ne seen projet yàlla dogal na askan wi jënd nañ ko ba pare man Touba sax man du fu may def kaa quoi man fi may gën a def kaa mooy ay Fatick ay Fouta ak yeneen parce que man li ma jàpp ne li may def Touba parce que man mii ngay gis centre bi ma nekk malgré centre la dama fay teg nit man sax man naa le jour du scrutin mu représenté ma sama moto laay jëlaat Cheikh Thioro dafay mujj naan ma naa sax wëraat parce que am na centre yoo xam ne am na yu fay manqué sama moto moom mooy mujj nekk voiture utilitaire parce que li mu man oto mënu ko bu ko defee damay mën a jógee di def électron libre laay doon damay dem Mbacké damay dem Touba damay dem Sadio damay dem yeneen dëkk yooyu man loolu moom fekk na ma nekk ci parce que affaire yi du tey depuis 2019 la loolu sax dafay jaar foofu laa doon waxee quoi mais loolu du hors sujet bu fekkee ne la ma doon wax avant nag jàppoon naa ne loolu c'était ok xam nga fi nga fële woon la waaw léegi maa ngi dinaa comprendre ni ngay raisonner pour que ñu mën a comprendre fi ngay jëm ok jàmbaar voilà dag maa desee xam waaw loolu dëgg la mais noonu la quoi dana ñëw mais li ma leen wax daal mooy ngeen nar a jël pour tiset man d'accord naa imprimer ay flyers ak carte bi ngeen wax ak kii bi nu mu tuddati fiche yi ngeen wax ak yooyu nu mu tuddati photo yi moom mooy flyers yi d'accord naa yii ñuy xamale ak candidat bi ñu am ak lii xamale programme bi surtout programme agricole bi ak élevage bi ak yooyu surtout côté yooyu na ko gars yi mokkal ba di ko tari loolu lu baax la ak ay mégaphone tamit yow li nga bëgg a wax ay kii ay mégaphone il nous le faut yu baax yoo xam ne da nga mën a ku dem benn marché su ne dama ne ñu dégg ko